lan saf safal he he man duma de lan saf safal na xam nga lutax bajo bi ci bopa ma saf wa kay te gis ngeen bajo bi ku ko ñeeka ñam be legi mu tafate bajo gi ndax safay gi waaw kon nak duma am suma bajo gu saf suma bajo bu neex mané ma ngey jël ay saf safal diko ci roof suma ci amé febar nak fan la jëm ha fan la jëm ma ci deful ben saf safal ndax xam nga lutax bajo bi ci bopa ma saf waaw kay bi dal dama koy topato diko rahas diko jox saway di ci soti ice cream bi mu diko kat kat yu neex way lam saf safal he he man de man ma deful ben saf safal waaw bajo bi ci bopa ma saf waaw kay jeulati len video bi de nga kenn ko ci nek di ci wax e bajo bagn ko defare ku ko ndeka ñam ha def ko ñam rek mu dal di fatu waaw kay motax bajo nak ma fonka ko bi bajo dama koy topato demu bax wat ko waaw jël ice cream bi rek soti ko ci sa way diko nuru buuj waye jël ay saf safal diko ci def bajo bi ci bopa ma saf soxlo wu ko waaw bajo bi ci bopa ma saf waaw kay nuyu na len jël len bi.